opération bi armée bi di amal ndax warul ànd ak opération sécuriser nit ci braquage yi di am na beneen amaat ak ñi nga xamante ne dañuy jógee seen ay dëkkuwaay dem di dëkk ji feneen. xam nga xadi tey bu neexoon ñetti jeunes yu organiser kese Dakar mën nañu semer le bordel. balaa intervention way takk der yi. bu leen neexoon donc bu ñu planifié mën nañu def lu leen neex Dakar. sàkkaan nag àll bu mel ni Casamance. armée bi ñu ngi def opération ak ñi nga xam ni dañu yor ay ngànnaay tudd ay rebelle di laaj moom seen bopp ci dëkk bu bokk ci biir Sénégal. kenn du ko négocier. Samba Boy boo xamante ni bii nag dafa yor ngànnaayam xëy na xiif na xëy na mar na dogale ay oto boo bañee mu soqi ay sox ci kaw oto bi. sàcc alalu nit ñi kooku bokkuñu sax opération bu ñuy def ci wàllu militaire ak braquage du ñu benn. donc ñii ay bandi lañu ay Samba Boy lañu. alors armée bi nag dinañu gën a veiller ci wàllu yoon bi. d'ailleurs noonu la mos di mel ci diwaanu Casamance. mais xam nga ay Samba Boy yu planifié jàkkaarloog ñoom du doon lu yomb mais de toute façon armée bi ñu ngi am soutien wu képp koo xam patriote nga. képp koo xam ne sénégalais nga ñu ngi am seen soutien ñu jeexal benn yoon affaire Samba Boy affaire rébellion ci diwaanu Casamance parce que li tax mooy ñi dëkk Casamance dañu war a dund ci jàmm. gis nga politiciens yi ni ñu matewul 2% ci population bu Sénégal noonu la rebelle yi matewul 1% ci population bu Casamance. alors que askanu Casamance nag dañoo bëgg a dund ci jàmm ak salaam ak aafiya di dem tool di sàmmi di liggéey ci bureau yi ay quelques nit nag yu bootu ci ginnaaw Salif Sadio di semer le bordel il faut armée bi dem jusqu'au bout pour loolu daal di jeex une toute bonne fois. loolu mooy réalité ça n'a rien à voir ak ay Samba Boy yu dogale oto donte woon ni dañ leen di askanale waa MFDC tampi rebelle bu ne ci àll kay dina sàcc lu mu lekkee tout court. Monso intersyndical bi ëmb liggéeykatu Sen'Eau yi ñoom fa ñu tegoon seen tànk tegguwuñu ko ba tey dañuy jël dogal ni dinañu tëral ab plan d'action bu yees dalee ko ëllëg ci àllarba gi seen mouvement d'humeur yi nga xamante ne ayu bés yi la ñu weesu ba tey ñu ngi koy def di yëglu liggéeykatu Sen'Eau yi ci fàttali la ñu bëgg mooy seen payoor téeméer boo jël ñu yokk ci ñeent fukk ñu ànd ak Pape Diop moom la ñu dénk organisation intersyndicale bi àdduna ci micro Alassane Baldé. de brassard rouge mercredi ak jeudi et le jeudi nous avons convoqué une réunion de délégué national pour ensuite def benn conférence de presse. revendication yi benn bi mémorandum bi nga xam ne déposé woon nañ ko avant Sen'Eau di ñëw à travers l'État du Sénégal qui nous avait dit que fermier bu weesu ñëwee dinañ ubbi une négociation ci mémorandum boobu malheureusement mémorandum bi ñu ko ubbee direction générale tontu boo xam ne dal na xel par rapport ak ñu discuté ci mémorandum bi boo nga xam ni am na point boo xam ni point yokku 40% de salaire la boo xam ne déposé woon nañ ko depuis boobu mais léegi ubbiwuñu ko mais du loolu rek parce que am na plateforme boo xam ne dañ koy déposé annuellement yooyu tamit gisaguñ ci vraiment ouverture boo xam ne am na ci négociation yi ensuite état du Sénégal bi nga xam ne tamit moom tamit li ñu joxee suñu 8% ba léegi mënuñu fexe ba am koo xam ne mënuñu siéger ci conseil d'administration. ñoo des ci ndox bi ba tey ndax forum mondial bi ñu jagleel wàllub ndox mu ngi woy ba tey fii ci diwaanu Ndakaaru ci fàttali démb la tombali ni ki tey association bi ëmb département Sénégal yi amoon nañu ab panel ndaje boobule acteurs yi li ñu ca bëgg mooy ñoom ak seen i ay partenaires ñu sëgg ci ay pexe bu ko defee li ñeel wàllub ndox bi ay jafe-jafe ñu mën koo saafara ñu ondu ci Tidiane Diallo. jafe ndox yi ñu faral di gis ci yeneen gox yi moo waral ku jiite association des départements du Sénégal ñu ngi interpeller partenaires yi. ndax am na dëkk yoo xam ne tuyaux yi ñàkkut dafa xaw a manqué dafa xaw a màgget bu bënnee day am conséquence ci pression bi bu bënnee ñàkkut buy egsi ci robinet yi mu am ay jafe-jafe loolu mën naa am ne ñàkkut am na. nee nañu dañuy jël ay mesures ngir saafara mbir mi. gouvernement bi moom mu ngi taxawal benn programme spécial boo xam ne pour ñëpp mën am ndox non seulement ndoxu naan mais l'eau productive c'est que nam l'eau agricole ci maraîchage bi ci delta bi ci Sayed. kàddu yooyu la mu ngi koy yëkkati ginnaaw seen ndaje ak partenaires yi. jot ci ndox droit la ci kenn ku ci nekk te réew Sénégal am na effort yu bari yu ñu war a def ngir matale ko ay kàddu la yu tukkee ci Sadikh Niass di secrétaire général bu RADDHO mi xam ne ni ñàkkum ndox sax mën naa jur ay fitna kon faw rek suñu ay njiit sëgg ci bu baax a baax ñu andi ceeg moom. am ndox droit la ñëpp war si jot loo xam ne ni lu jaadu la bien que dafay laaj ay effort yooyu gouvernement yi ñoo ko war a jël ak yenn communauté ak ñi leen di encadrer pour que ndox nga xam ne dafa am solo lu bari dafa laxasu ci ndox jàmm ji sax daf ci laxasu ndax ndox mun na indi ay fitna ak ay jafe-jafe ci ay nit ci ay groupe ndox mun na lor nit ba nga xam ne mun na ci jóge faatu mun na yàq santeem
te ndox ci la ñuy produire. forum mondial bi ñu jagleel wàllub ndox lu baax la ci image du Sénégal ndax moom moo ko organisé waaye nag njiitu réew yi ak itam investisseurs yi ñoom ñoo ci gën a gis seen bopp ay kàddu la yu tukkee ci maître Massokhna Kane di njiitu SOS consommateur moom mi lee di xam di ñaawlu la ñu ca boolewul askan wi waaye itam association consommateur yi nga xamante ne ñoom sax mujj nañoo dem bokk ci forum alternatif bi société civile bi amal mu rax ci dolli ni forum mondial de l'eau bile traité wul jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom ñoo am ci wàllub ndox bi ñu ond ci ak maître Massokhna Kane. forum mondialu ndox bi événement bu am importance la pour Sénégal parce que réew yi koy organiser barewuñu donc Sénégal organiser ko loolu lu baax la mais nag dafa mel ni jaaykatu ndox yi ak état yi rek ñoo ci bokk ñun population yi kenn boolewuñu ci kenn invité wuñu ñun association de consommateurs yi kenn boolewuñu ci te bu ñu ci boole woon sax comme da ngay fay pour bokk ci ñun amuñu lu ñu fayee donc boobu forum pour jaaykatu ndox yi la ak patron yi ak état yi heureusement am na li ñuy woowee forum alternatif boo xam ni société civile bi ñoo ko organisé. mu ngoog kon Mansour forum bi mu ngi woy ba tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci yëngatu ñu ci bari ñu ngi génn di ku ci mel ni maître Massokhna Kane di xam ne ni véritable problème yi traité wuñu ko foofu. traité loolu moom kenn amu ci benn mbetteel dañu boo xam ni nee nañu ay expert xam nga expert ci wàllu këyit lu loolu la Sénégal soxla ak ay investisseurs ak ay investisseurs yoo xam ne seen njëriñal bopp dong la ñu dañu tiit sax investissement fi nekk ndax investissement waa Sen'Eau ñu bi ñuy ñëw dañu ni woon dafa am fu ñu fekk SDE dugal nañ ci temps ci xaalis daañu fexee wàccuwanteeg askanu Sénégal ñu am ndox mu doy ndox mu baax njëg gu yomb benn du ci dëgg ndox mi doyul ndox mi baaxul xeeñ na foos njëg gi daa cher ku doon fay 20 000 tey egg nga 100 000 francs te loolu dafa nekk jàmbat goo xam ni daaw ba léegi suñu gouvernant yii fi nekk ni patt ub seen gémmañ mel ni ñoom ñoo soppali ko bàjjanu Sen'Eau premier jour boobu Serigne Mbaye Thiam di signé ak tubaab bi sol ndoket laa ñu daf ñuy nax non indiwul réalité am mi ngi ñuy bluff na sol li ñu ko xamlee rek te bañ a sol ndoket ab xartumam la sol image bi nañ ci dellu sax wallahi ba premier jour may wax ak Ahmed Aïdara ma ne tubaab bi góob ma ko kii jiite Sen'Eau nii góob ma ko ndax daa triché daa sol ab mbubum Sénégal te du sénégalaise benn ñaareel bi ci des ñëpp xam nañu Sen'Eau am na bàjjan ñetteel bi ci des mooy njiitu réew mi démb wax na ci ni ñu war a topp toowee ndox sàmm ko ci façon bu sérieuse ngir kat bu ñu ko sàgganee 2050 mun nañu am jafe-jafe ndox ma ne benn jafe-jafe ndox du am yàlla mi bind àdduna bind ndox jël na ay responsabilités am te xam na li muy def gënuñoo xam yàlla nañu sàmm àll bi environnement bi jekk ndox daal di amaat mbindee fi nekkaat ci àll bi lu mooy loolu nit ñi toppatoo ndox ak ñàkk toppatoo ndox ci ñoom dong lay aju ñoom ñuy jox suñu am koom ñu fekkonte woon ndox mi tey dafa nekk ci loxoy waa Sénégal ñu koy contrôler di ñu ko jaay bu ñu waxee ni toppatoo leen ndox mi fi mu nekk nii ndox mi aajul wax nit ñi toppatoo leen ko bu leen ko yàq ndax ku ko yàq dee ku doon fay 20 000 di fay 100 000 francs kay aajul ñun la sakkanalal parce que bëgg ak bañ daa sakkanal parce que sakkanal taxul nga mucc ci facture waa Sen'Eau xam nga li ñuy demander président après forum bii ak lu ñu ci mën di tënk moom na am plan wu boppam boo xam ni Sénégal rek moo ko tax a jóg muy wax ak waa Sen'Eau dëgg wax ak waa Aquatech dëgg wax ak waa CO dëgg wax ak waa Félix dëgg ku mu ci doon am na lu ñu la dénk ci pàcc ci ndox mi tey donc tey am na benn reportage boo xamante ni bi suñu journal ci côté Bawol waa Sénélec dañoo indi facture boo xam ne waa Agifor mënuñu koo fay waa Agifor fay ñu coupé courant wu forage ba dëkk ba yépp amuñu ndox 34 xaw ma 32 villages non suñu correspondant bi nekk Thiès moo ko def Pierre Claver Pouy 34 villages amuñu ndox xam nga la mooy jeu bi ñu ni dañoo bëgg a wane incapacité Agifor pour nangu ndox mi ci waa Agifor jox ko waa Aquatech gis nga jeu bu bon boobu nga xam dañ ci impliqué Sénélec impliqué ci keneen ak keneen loolu la ñuy interpellé président ba dañu mi noppee li laay war a suul sàll nañu trouver solution ci Sénégalais yi am ndox mu xeeñul foos am ndox mu facture yi yomb am ndox moo xam dafay doy tout court